أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki lislaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen balu xaq, di leen bal xaq, di ñaan suñu borom boole bal, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi mu nekk muy weeru rabihu awal nag mooy weeru sang bi sallallahu alayhi wa sallam, muy weer wi nga xam ne ci la gane woon jamono, donte weer yépp weeram, waaye ci weer wii nag ci la gane jamono ci fukkeelu guddi ga ak ñaar. loolu nag tax saa bu ñëwee jullit ñi di ko fàttaliku, di ci màggal gane jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mais jamono boobu nga xam ne nag moonu indil jaa'ul haqq wa saqal baatila innal baatila kaana zahuuqa wa nunazzilu minal qur'aan maa huwa shifaa'un wa rahma lil mu'miniin. alxuraan moom nga xam ne moo ñëw ngir saafara nag ràggi xol yi ak ràggi yaram yi. donte yàlla yàgg na yónni ay yonent da dale ci maam aadama awalu nabi ba ci yontu yàlla noox, yontu yàlla ibrahim, ba ci jamono yi yontu yàlla yusuf ak yontu yàlla muusa, waaye ba ci jamono yi yontu yàlla isa alayhi salaam. diggante bi ay yonent yu bari jaar na fi, waaye su ma junjee yooyu rek ñu yóbbaale mbooleem yonent yi ci des. ñoo ñépp nag dañoo ñëwoon ngir fas yéene fàttali nit ñi li tax suñu borom indi na fi. ñu yàlla bi mu ne fi indee dafa teg programme ne lii moo tax mu indi na fi. wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. yéen nit ak jinne daal li tax ma indi leen fi du lenn loolu ngeen jaamu. kon jaamu boobu moo tax suñu borom subhanahu wa taala indi na fi. ñu laaj ko nag kon lu ñuy dunde, mu ne wa maa min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha. dund bi man maa ko war na noonu nag dañoo bàyyi li ñu suñu borom san nekk ci li yàlla war. kenn ku nekk yaa ngi fexe am capital, fexe dajale ay alal yu jeex. xam ne matériel ak capital moo ne ci xoli ñëpp léegi, ñu néew ñoo ci mucc. lu bari ci nit ñi matériel ak capital léegi moom la ñuy nawee nit, moom la ñuy xoole nit, moom la ñuy jàppe ne nit ci lay mate. te fekk na loolu taxutoon yàlla indi na fi. li taxan yàlla indi na fi mooy dañ ko jaamu te buñ ko bokkaale ak kenn. wa'budullah wala tusriku bihi shay'an. te bu ñu gëmee matériel ci suñu xol, gëm capital ci suñu xol, ñu ngi bokkaale yàlla rek moo war a fees suñu xol nu nekk ci ay ndigalam, bàyyi ay tere. te loolu nag mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom la yónni woon ci ñu yónni ko ci mbooleem àdduna bépp, bàyyiwul kenn. muy rasul insaniya boo xam ne bàyyi ma yi sax ak rab yi àll yi sax ak garab yi sax mu ciñ ndax ñépp la doon wax. kon kooku lu bëgg a waxtaane lenn ci ak dundam, donte wax nañ ci ay pàcc yu bari. àndan ko téere bi ñuy wax Barzanji
te sëñ Musaa Ka boole ci mboolem taarix yi ñu waxam ci moom yépp ba indi ci loo xam ne sax mawlid yooyaat yi jiitu woon yépp indi na leen indi woon ba indiwaat loo xam ne sax ñoom indiwuñ ko woon waaye nag yépp mu sukkandiku ci njàngaleem sëriñ bi. tey nag ñu bëgg a commencé fi ñu yemoon daaw rek ndax daaw nettali nañ ba ëgsi woon ci guddi gi mu ganee jamono muy guddi gu màgg di guddi gu sell nga xam ne ci lañu jëm ci wàccaay wi moo a doon bëccëgu alxamis bii ñu jëm bu ñu yendoo ba jant soo guddi àjjuma googa mooy guddi mawlid rasul sallallahu alayhi wa sallam ñu ndokkeel kilifa diine yëpp ak kilifa yi aada yëpp di leen jox seen wàccuwaay tàmbale ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñu ko ñaanal suñu borom dolli ko wér kàttan ba li mu yéene ci liggéey lislaam yàlla bàyyi ko fi ba mu àggale ko tam ànd ko moom. ñu ndokkeel sëriñ Ababacar Si Mansour xalifa kër maam Sidi Hadji Malick ñaan suñu borom moom it yàggal ko fi te wéral ko mu àggalee naan yooyu mu naal ci lislaam. di ziyaare sëriñ Cheikh Hassan Seck xalifa kër maam Amari Ndak Seck moom it naal yi mu naal ci lislaam foofu ci Canaba mu àggale ko te naan ko moom. di ziyaare sëriñ Cheikh Mahi Niass ak sëriñ Cheikh Mat Tidiane ca Koolax di leen ndokkeel ñoom it ci kër googee mu jiite muy këru Cheikh Abdullahi Niass kii du xalifa maam xalifa kee di xalifa Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass ñu ñaan suñu borom ñoom it seen yéene ca taxawul islam yàlla may leen tawfiq ba àggal. di ziyaare Thierno Bassirou Tall xalifa Omariyeen ko jox wàcc waayam di ko ñaanal suñu borom ba li ko wér ba li mu daal ci liggéey lislaam it mu àggale ko tanaan ko moom. di ziyaare xalifa maam Limaamu Laay di ko jox wàcc waayam di waxtaan di ko ñaanal suñu borom ba li ko wér gannaaw li mu yéene lislaam mu àggale ko tanaan ko moom. di ziyaare xalifa Njaasaan Cheikh Abdikaay ak mboolem ahlu Njaasaan yépp di leen jox seen wàccuwaay ñaan suñu borom dolli leen tawfiq. waaye di ziyaar mboolem kilifa aada yi tàmbalee ko ci président de la république ak mboolem membre gouvernement bi. di ziyaar mboolem député maire yeeg mboolem autorité yi nga xam ne ñoo yore wàllu gouvernement bi ñëpp. waaye di ziyaara ñu yore wàllu atte yi waaye di ziyaara mboolem maire yi tàmbale ko ci meeru Xombal bi nu nekk di wax commune Xombal di sëñ Mari Boy di ko ndokkeel ci wàccaayu gàmmo gi. di ziyaara Mouhamadou Lamine Gueye président ànd moom it di ko ndokkeel ci gàmmo gi. di ziyaara monsieur le maire Abdoulaye Tine moom it di ko ndokkeel ci gàmmo gi. waaye di ziyaara docteur Diagne moom it di ko ndokkeel ci gàmmo gi. mboolem autorité yi ni ci dëkk bi yëpp. waaye di ndokkeel di ziyaara bu baax meeru Ndiène Sarax Alhaji Mouhamadou Fadilou Fall. di ziyaara premier adjoint Alhaji Mouhamadou Kan Thiaw di ndokkeel ci gàmmo gi. waaye di ziyaara di ndokkeel meeru Touba Toul Ahmed Dieye di ko ndokkeel ci gàmmo gi. di ziyaara Sëriñ Mam Mor moom mu dëkkal tamit taxawal Mawlid Rasul foofu ca Touba Toul. waaye di ziyaara xalifa maam Tafsir boobu Silla ci Cilla di Sëriñ Sumbul Silla moom it di ko ñaanal suñu borom dolli ko tawfiq. waaye di ziyaara bu baax meeru Ngunjaan Mbay Jon meeru Ceneba Alhaji Taala Jaañ. di ziyaara meeru Refan di ziyaara meeru Ndàngal ma ak booleem gox bi yëpp rek. di ziyaara xalifa Mirina Sarr
di sëñ Abdul Aziz Sarr bu ñaan suñu borom moom it dolli ko tawfiix waaye di siyaara di ndokkeel bu baax rek sëñ Ibrahima Mbàkke borom ñaamar moom sëñ Mbàkke Madina moom it di taxawal bis boo xam ne sëñ Mbàkke Madina moo ko tàmbali woon fii ci Xombal doon ci roy maamam Xaadimu Rasuul muy am fii ci Xombal ci buntu kër sëñ Ibrahima Mbàkke borom ñaamar gàmmu Xombal àddina bépp xam nañu ñu ndokkeel sëñ Ibrahima Mbàkke moom sëñ Mbàkke Madina moom Cheikh Moustapha Mbàkke moom Cheikh Ahmad Bamba di ñaan suñu borom mu yàgg taxawu gàmmu gi ñu yàgg ko ànd ak moom ziyaara ak njabootam yépp maa ngi Cheikh Moustapha suñu Cheikh waaye suñu Mbàkke Madina ñu Abdou Lahad suñu Xaadim ak mboolem njaboot bi yépp rek ñu ngi leen di ziyaara di leen ndokkeel di leen jox seen wàccuwaay di ziyaara mboolem imaam yi ak borom xam-xam yi waaye di ziyaara mboolem daayira yi muy daayira yi kuréel yi muy daayira yi Maam Jaara yi waaye di ziyaara Touba ca kanam te ko ci loxol jëwriñ Sëriñ Mbay Fay mu jàllale ko ci mbooleem mbokk yépp rek di ñaan suñu borom defal leen tawfiq di ñaan suñu borom dolli jàmm ak wér ci mbooleem Sénégal mu mel ni kon dañoo ñëw ngir ma waxtaane guddi googu nu jëm muy Mawlid Rasul muy guddi goo xam ne ñu waxtaane ko mën naa defaraat fi jamono toll mu ne sa cay jàngat yu bari yoo xam ne tey jamono toll na fi muy waxtaanee ay mujjisaatam waaye waxtaane ay jikkoom ak i meloom ki jëfam kilifa yi nañ ci mën a jubbantiku waaye njaboot gi nañ ci mën a jubbantikoo ndax kooku la nu yàlla reyloo laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana loolu la suñu borom wax kon modèle boobu yàlla teg suñu kanam waxtu wi ne jamono ji ne war nañ koy waxtaane waaye ci jamono ji moo ci raw kon mu fas yéenee ñëw ci waxtaan wi ñëpp nag bàyyi ko xel te dégloo ko xel ñu sof fi nu yemoon rek dañuy arrière tuuti ci fi ñu yemoon daaw ci waxtaane ko loolu ko amoon audio yi boo ko tegaatee di nga ko mën a topp ba fii ñu tàmbalee tey tàmbale woon nañ ci awalan di ko waxtaane ba ñëw ci fil kaw ne ni ba agsi ci imam Aadama ñëwee ci àdduna ba ñu leer di jaar ba agsi ci yonent yàlla Isa ba agsi ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam loolu lépp lu ci nekk waxtaane nañ ko ñi ko bàyyi xel tee ko ñi ngi koy am ba tey di ko déglu kon tey dañuy arrêté tuuti rek fàttali fi ñu toll mu wax ne déglul ma wax la fi xar baax yàlla na shahar guddi juddug Moustapha Njool Màkk guddi gi nga xam ne ci la Njool Màkk gane jamono xawat xawaariqal xaadaati jala zanama laylatu mawlidihi lil kufri keroog ba Njool Màkk feeñee Màkka bii bi sëree yowmal wilaadati lil muxtaar lama badal Mustafa niiraanuhum mamda xaadat buhayratuhum lil xawri yàlla seen dex ya fer na keroog seen taal ba fay na gamaj te mës la fay alfaami kon ñooñu nga xam ne taala nañ taalu sawara boo xam ne di ko jaamu di jaamu sawara lu mat junni at sawara soosu Mustapha yi di ay xiram yu doon jaamu waaye keroog bi leer ak Mustapha ji neex melkat ci kaw suuf la taal ba ne gamaj fay mënatu la tàkk ba gisul tey waxay mu saarata réewam fursi gis na mu fer te mës la fer alfan aami sàmm seen ndox yooyu doon daw nga xam ne yooyu yëpp dañ ko daan jaamu mu ay xew keroog la fer diggante am daan
ak ñooñ xumma ñépp a gërëm mboolem ñooñu nga xam ne dañoo yoroon ay xërëma ci yëf-yëfaan yu daan xuppe nit ñi di daan ci napp keroog ñoom ñépp a gërëm réewum ajam ñépp a waar réew ñu ko ne jamono ñoom ñépp a waar buur yàlla daggu na saytaane kuréel ba mu am taal jum ya sànni ko moom mbooloo alors seytaane yuuxu na jooy ngir gën a jamono rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xam ne li bëgg ci nit ñi dootu ko mën a am te ñu doon di bànn iwaanu Kisra abu ansamin munsajaw fa samkuhu li anu sharwaan péyam ba toj na rajax néegam ba xëy na ma bax sharwaan nguur bu rëy la woon boo xam ne tabaxan na immeuble bu rëy ngir jaamu xelam waaye péyam booba xëy na toj ngir leer rasulullah gi ñëw ci kaw suuf nga rajax weer yi yépp sotti ko meebal yi xëy na tasar ak weer yi yépp toj ngir leer rasulullah gi ñëw ci kaw suuf la leer rasulullah ga sallallahu moo fa melax rek néeg ba dënnu toj taax ya tas mbooloo ma tasaaroo kon gis nga guddi googu ni mu amee solo ci lim fekkoon ñu koy def ñu ciy tappale bi caaxaan yépp leer nañ ci sallallahu alayhi wa sallam tasaaroo seen buur bu mag ba anu sarwaan moo ko tabaxoon ngir fonk jaamuy xërëm moo tabaxoon ngir fonk jaamu xërëm kon jaamu xërëm ak yooyu yàgg na fi waaye gis nga bi leer rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ci la ko màpp wa di sama watal ndox yi walwali safi dex te mës la am ndox di àllu tukkal xam ne fi amutal ndox yépp keroog rasulullah yi gënee jamono ndox yaa ngi walwali laajal borom burdu lii Bazzan ju di wax mu dëggal sama àtte bi nag di wala fan ngeen xam ka anna bi naari maa bi maa in benn balalin xosnan wa bil maa in maa bi naari yàlla xadis tanaarat bi nuuril Mustafa bahara xadis tanaarat bi nuuril Mustafa bahara xusuuru Qaysara jindi saami yàlla diggante Umul Qura ak Qaysara di melax ay dëkk la yu nekk ci foofii ci Arabie Saoudite waa Saam di séenante ak waa Màkka di keroog bi Rasulullah yi di gën a jamono leer gi leer na ba waa Saam ngay séenante ak waa Màkka boo xam ne ëpp na juróom fukki kilomètre wasdatil zamsu nuuru qad xalaa qamaran li mawlidil Mustafa al Muxtaar yàlla waxdaratil ardu bil milaadi yowma bada waxat talaatamatil amwaaji yàlla wa asmarat kullu asjaarin li baladatihi waxat namat barakaatul ammi yàlla wa inda masxatil raqshil Mustafa abadan tanfahu raa'iatul lil yawmi ya Allah waxtalafa annaasu fi aami wilaadati ma'a shahri wa yawman ma'a shahaati makaanu mawlidihi qad qiila yu'rafu bi suuqi laylin ala malwi Allah bu yàlla fam na keroog ak leer bu mësta melax dolli ko jant bi daal di ñambaasaat weer wi ak leer boo xam ne mësta am bu yàlla dolli na ko jant bi waaye ñambaasaat na weer wi ak leer boo xam ne weer wi mësu ko am waaye dafa mujj nag yaa ngeen biddiw yi ci guddi googu yépp ñu leer nañ
nga yépp ne fëyëx fil mulki wal malakut daxara yam yépp rek mun ko malakut yépp gindoo rek ngir leen Rasulullah sallallahu alayhi wasallam guddi keroog weer wi moo jiite sikkar si waaye jant bi jiite sàbbaal suñu borom subhanallah alhamdulillah allahu akbar biddiw yi ñoom jiite woy yi ñi woy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam garab yi dañoo mujj meññeet yëpp neex saf-saf lu di keroog meññeet mu nit ci àdduna rek neex nga ba saf-saf donte garab bu weex nga woon kon fa Moustapha tiimaloon boppam ba muy gane jamono bopp bi fa mu ko tiimale woon wàcc ba tey jii nga tudd miski gaa nga fay xëy nga tudd miski ga dañ bari ci woykat yi lañuy juum naan nga tudd misik du xeeñ misk xeetu diw la bu fort ci diwi arab danga mën a ngatu misk gaa nga fay xeeñ ba tey jii parfum yi nga xam ne mu jóge woon àjjana ñu indi ko yooya mu ngay xeeñ foofu ba tey jii moo tax at moomu mu gane àdduna at moomu ku ca gane àdduna rek góor la at mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna at moomu ku ca gane àdduna rek góor nga at moomu benn jigéen gane àdduna ngeen màggal góor at moomu benn jigéen ganewu ci àdduna ñu gane àdduna nit ci àdduna bi di ay bébé ñoom ñëpp ay góor la ngeen màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw di góor donc kon bokkut ak kenn bokkut ak moom way wute yaa ngay soo wonaan ama mawlidihi taarix ba nag moo di amal fiil alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaaratin min sijjiil fa ja'alahum ka'asfin makuul guddi boo nga xam ne ci la Abraha ñëwoon ba toj si Kaaba ga ginnaaw bi mu tabaxee lu mu tudde Kaaba foofee ci Irak gaa yi demuñu aji mu ne kon na toj Kaaba gi bu ko defee génn Kaaba fi nekkee ñuy aji loolu ba tey nit ñi dañ koy fexewee nit ñi dañ koy jéem a effacé mbirum suñu borom teg sa mbir loolu yooyu fit mënu koo paase waaye la ca fekk Abraha rek moo la cay fekk yàlla moom ba bëggee effacé def defam teg sa def dalay bàyyi ba nga pare yow mu effacé la wala loolee nga def nit ñi duñ ko bàyyi xel at moom nag mu ñëwoon di toj si Kaaba guddi googu ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane jamono ñu am fii mooy at ma Abraha te tàggat ñaayam ya di war ngir màbb Kaaba dara blanche kon nit yàgg naa am fit fekk lu yàlla def nga ne danga koy dindi nit yàgg naa bañ dogal bi yàlla lii la yàlla dogal nga ne du fi àgg waaye toujours nag fa ngay mujj boo ko xalaatee àdduna du la ko jaral xaalat malaikatu rahmani yawma bada murna bi tarbiyatin muxtaar yallah malaaka yaa ngay dagaan bu yàlla ngir bëgg a yor muhammadan fi samaai wal ard malaaka yi ñoom noonu yàlla na leen jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw gane na àdduna ñu yor ko ca asamaan niir yaa nga naan rabbana murna li naxmiluhu ilal jawaanibil wal afaq loolu niir yi ñu ngi damaane yàlla loolu njaay aliya naan yàlla nooy leel Moustapha njaay aliya ñoom it ne yàlla nga may nu ndigal ilal abaay wal amka ñanaaw yenaa yàlla noo yor Moustapha di ko xol fil wukkunaatin lahumal kulli nga xam ne ñoom njaay àll yeeg ñëpp daal ñooy damaane yàlla ngir bëgg barkeelu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yàlla wax na leen bi lisaani àll ñëpp a dal ne alimatu sax di mooy yor Moustapha alimatu sax bi ca ñu doon wër di nàmpalaan ngir néew doole waaye am nañu kattan am soow te néew ay koppar
di wër di nampalaat yooyu métier la woon yoo xam ni ñu ko daan def bu njëkk wa dara bi di sat yayha wa albannahu yeneen ba sex na weeru nday jooram ba moom Alimatu Saxdi Alimatu yor na Rasulullahi yor bu rafet kem yaari at la ko nàmpal ferme kon yonent bi nàmp na ci weenu Alimatu ñaari at ginnaaw bu mu gënee àdduna ci way juróom soxna Aminatu waaye ku ñuy wax Sohaybatu mas na koo nàmpal di jaamu Abu Lahab ngir yonent bi day wane ne kenn du jaamu kenn ñëpp jaami yàlla ndax keroog xool si ñu bari raxas nañ seen ween tàllal ko yonent bi nàmp waaye ki ñu gën a xeeb ci kër gi def ko jaam bi mu raxasee weenam saxal ko yonent bi nàmp ko ba suur wan leen ne leen meew yëpp benn wan leen leen ñëpp benn nit ñi fi ñu wutee du ab judd fi ñu wutee ci jikko la ak melo ak jëf man nga ne nit sama jaama te mu gën la jikko gën lay jëf sa nit ñi dañuy xeebante ba ci diw diwel la diw ñeeño la diw maabo la diw giir la ñenn ñu ci ne dañoo xeeb seen yoon am na ñeeño yoo xam ne defuñu nawle giir yi am na giir yoo xam ne defuñu nawle géwél yi am na géwél yoo xam ne defuñu nawle lawbe yi yooyu ay xeebante la yoo xam ne suñu borom bëggut lool am ñun ñëpp noo bokk menn maam mi muy maam Aadama alayhi salaam ñëpp ci Aadama lañ jëm kon mënoo too génne kenn ci Aadama kon fi ñu gënantee nekkul ci loolu fi ñu gënantee ci jikko la doon ak melo ak ay jëf ku la gën jikko moo la gën ku la gën melo moo la gën ku la gën jëf moo la gën ak ku ko mën a jur nag ak yow ku la mën a jur te fi nekkul ci diwa ma jur kon Sohaybatu mas na koo nàmpal Abu Lahab goreel ko ngir nàmpal ga boo yàlla fay na ko ca taxfiiful xasaabi xadal jëpp altane ngir jot nag altane bu jot dañuy génnee Abu Lahab sawara féexal ko ngir goreel boobu mu goreel jaamam boobu nàmpal Rasulullah te kat moom moo bàyyi yonent bi ñoo bokk benn bàyyi te téyewul lànk gi mu lànk digalul yàlla moo ko tax a dem sawara kon borom moom xam ku la jur li mu xam mooy li mu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ku ci tëb ci yetti weer la taxaw ànd ak xale yi dox lii moom ñetti weer taxaw di dox ci Rasulullah la musa juróomi weer la dëgër mat sëkk mel ni ko am ñaari at kon màggu bisam moo di màgg ak weer ci doomi arab nga arab yi ñu bari ci nit ñi ñoo leen gën a gaaw màgg waaye li ñuy gaaw gaaw màgg Rasulullah leen gën a gaaw màgg weeram di am xat di lim bi mu amee weer rek dëgër na ba ku mel ni ku am at kon bi mu amee ñaari at mel na ni toll na ci ku am ñeenti at wala juróom wa kallama naasu takliman bi taasihi min sururi fasixal nutqi ya Allah ci fukki weer la ne jandañ lompa ñu lafañ di bil yi wax di waaxu wuñ di ko amee fukki weer moom mën naa wax comme ni ku am juróom benni at wala juróom-ñaari at mën naa wax bi mu amee fukki weer mën na malaaka ñëw nañ xar dënnam tàbbal ci yaari yoon raxas ko duy ko ikkam ya muy waare kon li ne ci doomu aadama di lumbu di ko tax a def lu bon loolu moom bi mu amee ñetti at jàpp ñeen malaaka yi ñëw nañ fa xar dënn bi génne loolu dañ koy judduwaale kenn ku ne da ngay judduwaale lu baax ak lu bon kenn ku ne dafa am luy nelaw ci sa biir bu ñu ko yee moom nag dañoo fexe ba dindi li nga xam ne maam aadama moo ko takkal ni chrétien yi naan doon bi bàkkaar lañ loolu tax a def bàkkaar moom dañ ko dindi ci moom xaatimal ko tampe ko fa baatil ba peese mu wat junniy malaayika fii diwaan biñ ko defaree loolu opération boobu ba noppi biñ ko peesee wat na junniy malaayika am na doole junniy malaayika yoo xam ne ñu ci diwaan te xale bu toll ci ñeenti at Alimatoo feral
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam des si xaalixinaa ñu fab ko delloo keroog waa Makka dina ko delloowaat waa Makka keroog yaayam bég na bég moo xam ne ëpp na xel ba fab ko fóon tàppal ko xol ba ya Allah yeneen ci at la fa am ànd ak ndeyam ne meles ilal madinatun xawfal makri kon ànd ak yaayam voyage jóge Makka dem Madina bañ dellusee la ko jox maamam mu yor ko bu wér Abdul Muttalib màggal ko yor la kon ba mu dellusee rek la ko jébbal maamam kon diir bu néew ci la wuy juróom daal di wàcc liggéey ñu jébbal ko maamam ji di Abdul Muttalib nga xam ne mooy wuy juru baayam Abdul Muttalib mooy jur Abdullahi mi nga xam ne moom meññ Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko gisee rek baxit la ko wax màggal ko ba mu ko gisee te moo di ëskey war na yàlla ëskey nag war na sët bu toll noonu ku ko am ñu delloo sil la ko dégg nga mbég moo xam ne fokk nga sant yàlla kon waxatira darixal Mustafa karaman dahlan bi xarfi sazi minka yàlla wa salliyan bi tasliman alayhi bihi wa ramihi ruuxa bir rayxaani yàlla yooyu nag bari na jàngkat yi ko yàq mu ne déglul ma wax la it ba Abdullahi baay ba demee ji tukki Yasrib far dem faat kon li jiitu muy gën a jamono baayam tukki ne Yasrib faatu Abdul Muttalib maamam faatu bi ma amee juróom-ñetti at la daal def nag jirim bu ñuy yërëm ngir ndaw gi mu ndawee am juróom-ñetti at baayam génn àdduna yaayam génn àdduna maamam ji jur baayam génn àdduna am ne amatul mel nu mbokkum jege ñaale ci diggante ndey ak baay ak maam ma fi nekk ñépp génn ña yonent bi amee juróom-ñetti at amul kenn ku yàlla bàyyi ci àdduna ku ko war a tiim ci wàllu kilifteef mboolem borom alal yi foofu alal dafa daan dimbale yoon jikko ñu rafet yàlla da leen fay jële góor ba fa nekkoon maanaam dañu ko faa jële maanaam sarwaan yàlla da koo faagaagal ngir rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëggul kenn ku koy tiim waaye ñi nga xam ne yàlla leen a mayoon alal ñuy dimbalee sax muy Atiq ma nga xam ne moo gën a tabi ci àdduna yéen bi amee juróom-ñetti at ci la faam Abdul Muttalib maamam jiit nga xam ne booba mooy sangu Quraysh bi sangu Màkka ci la faam ndax yàlla namutu kenn ku tiim rasulullah te moomaat mooy juróom-ñetteeli atam Abdul Muttalib maamam faam juróomi at ba juróom benn la ndeyam dina mes mu nit jirim amatul way jur ba at ma jeexee la wànnet na juróom-ñetti at yi passé ci la wànnet gët yi muuru ba daj Abdul Muttalib faj wànnet la noonam yaa nga naan jirim bi ne xiifa koy xalare ba maruri Mustafa na hasbiyallah ñu koy wax xale la ñu jàppe ko xale di wax loolu ñu koy jël ñu jox ko baayam Abu Taalib mu yor ko bu wér fonk ko fuggaat ko rey noona bi kon bi maamam faatoo dañ ko jébbal rakki baayam ci bokk ak baayam day bàyyi ñu bàyyi Seydina Ali karamallahu wajhahu mu jiital ko xejjal ko fab Ali jox ko mu yor ba am fukk ak yaar ci ay xat wóor na yàlla ca mooma at la laxas jub Makka murtaxilan dem réewi Saam ngir pexem yéefar yi Xadijatu boole ko zantam ba may saratan ne xidmatil Mustafa al Muxtar yàlla kon daal dina dugg ci liggéey bi ma mee fukki at ak ñaar commencé def commerce di yaxantu bi sàmmaan na ay gàtt waaye nekk na surgab Xadijatu di ko liggéeyal ci jaay ak jënd kon nekk na commerce di ko fay par weer
bis ba mu demee Saam nag di jaayi ànd ak Maysara la làbbeeb Saam ba daal di taxaw naa réew ma kii mooy rasulullahi xaasa rasulu nabiyu sittu mudrika muhammadun najlu abdullahi yàlla keroog la làbbe ba naa gis naa meloo ci suñ téere yi cosaan yi moo di xayrul xalqillahi gis naa garab yi su jóot ak doj yi weñ du ko dal weñ du dal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tànkam du feeñ lut ci aw doj ñu dox ci suuf tànkam du feeñ gis naa ci moom xaatim moom yoneen te kenn du am xaatim boobu ku dul muhammadu abdullahi yàlla gis naa mu toog ci garab boo xam ne kenn du ko am ku dul muhammadu abdullahi du am boobu ci gis naa ci biir gët yi xon koo xam ne kenn du ko am ku dul muhammadu abdullahi muhammad mi doomi abdullahi rek ma am xon ko gis naa ci màndarga yoo tawriitu wax na ko ak saboor ak injil ak furxaan junjën nañ melokaan yi nga xam ne gis naa ko ci moom ne kooku mooy afdalul xalq leeram nga sax na ci suuf dem sax ca kaw bu jógee malaaka yaak miir yi ànd ak moom rasulullah rek ma ko mën a am keroog la làbbe ba yendoo di ko dénk Maysarata bi siddiqi wal xasmi wal ixlaas keroog la njool màkk xëy dem ñibbi màkk bu wér ngir weerandeem wa ca làbbeb sàmm weer gi ko làbbe sàmm bi weer feeñal ko mu tax di delluwaat màkk Xadijatoo njëkk sargal Mustafa ca Marax laaj ay xibaaram li ahli Saam laaj Maysara mi nga xam ne moo jiite woon njaay moomu lu làbbe wax ci Rasulullah mu naa ko baaraka rabbul harsi fi safarin tijaarati rabihat fi l-aami yàlla ca moomaat la Rasulullahi tukki Yaman ànd ak Subayru Abbas bàyyi ñu ay rakki bàyyam lañu Xadijatu dellu laaj foofa Maysarata lu mu dégg làbbe ba wax njool màkk mu wax ko lam dégg ak lam gis te dee ko wax ciy muxjisaat ak i xarbaax Xadijatu daal di gëm njool màkka daal di ko jox boppam ne jébbalu naa lillaahi kon Xadijatu mooy njëkk a jébbalu ci Rasulullaay lu jiitu yàlla di ko yónni lii boobu ab surgaam la kon nit nekk sa surga wala mu nekk sa mbindaan wala mu nekk sa taalibe bi teewut mu doon mën a doon waa ju baax di bokk ci saalihiina yi nga war a maan ko ngir mbaax boobu waaye nit ñi moom fii ñoo sa patron wala ñoo sa jaati wala ñoo la yilif dañuy jàpp ne waroo doon dara ci ñoom loolu bokkul fa innal fadla bi yadillah gëneel yàlla ko di ko jox ku ko neex doo ko tànn koo koy jox sa doom wala sa déedéet koy jox ku ko neex njool màkka nangul Xadijatu njëbbalam moomu te xam la mu fas moo tax mu yor ko bi bismillahi yàlla lii booba mayaguñ ko Xadijatu waaye Xadijatoo ko doon liggéeyloo di ko fay ci biir liggéey bi la gis ci moom ay melo ak i jikko ak i jëf yu tax mu gëm ko ba jébbal ko boppam te yónneeguñ ko keroog la bàyyam Abu Taalib dagaani ko far ñu may ko njool màkka muy aawam ba keroog bi Xadijatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ne fekk bi ma amee ñaar fukki at ak juróom bàyyam Abu Taalib bi bàyyi Sayyidina Ali da koo wax ne ko demal sa jaati bi fay la li nga fa liggéey mu wutal la soxna ak jiriñ day teel a am soxna bàyyam dee yaayam dee daa war a teel a denc soxna li mu ñëwee wax Xadijatu ne ko sama bàyyi nee na nga fay ma dama bëgg wutal soxna Xadijatu da koo proposé ne ko ndax man bëggoo ma def ma sa soxna kon jigéen dina proposé góor mariage dara néew ci gis ki nga wóolu jikkoom ak meloom ak jëfam nga ne ko xanaa bëggoo ma takk ma man de bëgg naa loolu dara néew ci waaye léeg-léeg jigéen ñi dañ koy réy te jigéen dafa war a tànnal boppam jëkkër waaye tànn sa bopp jëkkër doon sa ndey ak sa bàyyi dañ la war a tànnal jëkkër bu toll la jëkkër bi mu ko proposé loolu mu ñëw wax ko bàyyam Abu Taalib ne ko ndelay ñaawal ndax moom personnalité mag ki yëpp ko bëgg mooy ñi am xaalis ak daraja ñëpp ko bëgg
léegi nit ñi dañuy juum foofu yaakaar ni nit ku am xaalis wala nit ku am ndombay tànn kooku mooy dara da fekk ne nit dina am loolu ba noppi fekk du dara te dina am xaalis ba noppi fekk du tus ndax xaalis ba mooy yàlla def lu naqari yàlla rek la ci nekk nit dina am ndomb ak tànk ba nekk fekk du tus ndomb ak tànk ba def lu ñaaw def lu bon dong la koy jural kon li tax a doon dara nekkul ci am xaalis ak ñàkk xaalis li tax a doon dara mooy am jikko ju rafet ak melo wu rafet di jëf-jëf ju rafet loolu rek mooy dara loolu nag ku ko meloo ak nu mu mën a mel rek kooku mooy jëkkëri jëkkërite waaye du caaga ne borom xaalis ak borom kër bu rafet yooyu ay tegokaay rek la bi mu ñëwee wax ko Xadijatu ne ko sama bàyyi ne danga may ñaawal waaye jox ma sama xaalis rek dina mutal soxla mu giñ ne ko sama giñoot bàyyi booba bu arab giñee ci giñoot bàyyi da ngay gëm ne li mu wax dëgg bi mu ñëwee wax ko ne ko ne sama giñoot bàyyi mu nekkoon dëgg ci la jóg ñëw dagaan ko moom Abu Taalib ñu dem ca Xuwaylid mu may ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Xadijatu booba tolloo naag ñeent fukki at booba soxna Xadijatu mi ngi am ñeent fukki at jigéen joom ñeent fukki at la booba sëy na ñaari yoon léegi nag jigéen ji fi sëy ñaari yoon gaa yi day mel ni sax waxuma la takk la aw waaye duñ la bëgg sax defam ñaari day yaakaar ne jigéen ji sëy ñaari yoon wala jigéen joom ñeent fukki at kenn waru koo takk déedéet jigéen takk ko ajuwul ci aas bi nga aju ci jikko ji ak melo bi ak jëf ji foofu la ñuy xool ci ngeen Xadijatu booba toll naag ñeent fukki at njol Màkka am ñaar fukki at ak juróom teewul Xadijatu moo denc Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc na ko ñaar fukki at ak juróom yoo xam ne denc beneen soxna sëy naag Yonent bi ñaar fukki at ak juróom yoo xam ne denc beneen soxna kon soxna Xadijatu ci juróom benn fukki atam ak juróom ci la wàcc liggéey kon xëy na Rasulullah ñaar fukki at ak juróom muy wàcce liggéey kon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am na juróom fukki at teewul jigéen jooju sëy ñaari yoon doom yi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam muy juróom-ñaari doom juróom benn yëpp mooy seen yaay ndax mooy yaay soxna Fatimatu mi ñu may Seydina Ali mooy yaay Umu Kalsum mooy yaay Saynabu mooy yaay Roqiyatu ñii ñeenti doom yi jigéen mooy seen yaay ñett ñu góor ñi ñaar ñi moo leen jur mooy Abdullahi ak Hashim ñoom ñëpp moo leen jur Ibrahima rek la ci Xadijatu jur moom Maariyatu Xibti moo ko jur kooku ñu tuddee woon ab jaam ko am na Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Roqeetu Umu Kalsum la boole woon jox Seydina Usmaan moo tax ñu naa ko suñu rëy boolewu leen ñoom ñaar ci benn bis jox leen la déedéet da koo jox Roqeetu mu faatu mu jox ko Umu Kalsum keroog bi Umu Kalsum faatoo ne na ko su ma amaatal keneen sax jox la ngir jikkoy Seydina Usmaan ak jëfi Seydina Usmaan kon nit dañ koy naw ci jikko ak meloo ki jëf doomam yu góor ya ñoo di Xaasim ak Tayibu ak ca Taahir ñii la am Xisaar mooy Abdullahi ak Xaasim yooyu siiw tur lañ gën a siiw beneen bi mu Ibrahim yenn teg na ci Ibrahima Maariyatu mooy ndey ja Ribtiyu mooy xeetam yàlla na bu yàlla may ay doom yu ànd na ci sët bi jaayihim wa bi jaayihim ya allah amin yàlla may doom yu góor yu jigéen yu ànd ci sët waxat ci sa tariix al Mustafa karaman dëran bi ardi zazi minka ya allah wasaliyan bi tasliman alayhi bihi wa rawiha ruuxa bir rayxaani ya allah léegi nag mu ñëw nag ne déglu ma wax la ba dund ak Moustapha ga matee fanweeri at ak juróom lam day kon bi muy dund lii ma doon wax lépp may bi mu gënee jamono ba am ñeent fukki at diggante boobu moo jàll noonu loolu boobu yàlla yónneeku ko
waaye mi ngi ci mbaaxam ak yiwam ba ñépp naw ko ci jikkoom ak meloom ak jëfam bi mu amee ñeent fukki at nag ci la nag yonent bi dogu agsi nag dëgg-dëgg muy yàlla yónni ko ndax am na bu yonent bi dañ koy judduwaale waaye yónnit bi nag moom fokk nga am ñeent fukki at ñu doog laa yónni ndax su booba ngay yoon loo mat nag góor dëgg ndax ki ñuy yónni ci nit ñi daa war a mat waaye du ku ne rek moo war a jóg doon ndawal yàlla ci nit ñi ki ñu tànn imam daa war a nekk nit ku mat nit ku matadi kenn wut ko def imam te léegi bari na ci jàkka yi ay imam yu matadi imam yu doyee am na loolu wërta am imam lu ñu war a tànn la ba xool jikkoom xool meloom xool ay jëfam mu nekk kaamil boo ko war a nekk ci kanam nit bu dee lu mel ni ndombal tànk yi ki ñu war a tànn meer daa war a nekk nit ku mat nit ku jub nit ku maanu nit ku ragal yàlla kooku lañu war a tànn mu doon meer ak gox ñu war a tànn mu doon député dem assemblée noonu la war a mel daa war a nekk nit ku jub nit ku maanu ku ragal yàlla ki ñu war a nommé ministre jox ko portefeuille mu yor alal réew mi dañu war a nekk nit ku jub nit ku maanu nit ku ragal yàlla waaye ki ñu war a tànn mu nekk président de la république jiite askan wi daa war a nekk nit ku jub nit ku maanu nit ku ragal yàlla kelteer yooyu ci lañu war a tànnee njiit waaye lu jege tànn ku la neex rek ñuy teg ay programme yi toppale ki caaxaan rek yooyu baax yooyu jëmaliwut réew fenn jëmaliwut diine fenn li fa diine dañ koy tànn du judd njiitu gox dañ koy tànn du judd bu ne am na ku ca baax am na ku ca bon rasulullah yi ngi nii moo gën ñëpp ak judd te téewut rakk bàyyam a ngi nii bon ba alxuraan yaa ngi tabar yaddaa abillah kon du judd bi moo ñor yàlla li ñor yàlla mooy jikko ji ak melo yi ak jëf ji moo tax bi muy tagg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa innaka la ala xuluqin azim kon bi dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam matee fanweeri at ak juróom muy jub ñeent fukki atam yi taarix ba nag moo di ama sayyi kon bi amee fanweeri at ak juróomi at dox digganteem ak moom ñeent fukki at yàlla yónni ko diggante boobu dafa am taarix bi mu amee fanweeri at ak juróom xam ne léegi waxambaane mu dëgër la xam nañ ko ci dëkk bi am na taxawaay bu am ci dëkk bi waaye am na nu ñu ko bàyyee xel waaye am na nu mu jaxasoo askan bi di leen waa di leen delloo ci yàlla di leen orienté at moomu nag moom it fanweeri at ak juróom dafa am taarix moo di ama sëy boo ko xamul ndox maa waroon màkk rew taaxam boobu am mbënd dafa am màkk ba daane taax yépp moo leen tabax yépp mbënd ma daane mbënd yàgg na ci àdduna waaye nag rew kaxbatallaahi ga ponkam ya mboolem ponki kaaba gi yépp mu rewaale ko mu daal kon kaaba gi am ndox mas naa ñëw daane ko keroog Quraysh di ñaan ngir yomb ca mooma at la Quraysh boole seeni alal tabax ko far beesalaat ponkam yi kon jiw Quraysh ñoo dajaloo ma seeni ko tabax keroog tabax ga nag bu dut nag Mustafa ñu bii joo keroog bu dut nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu xuloo ca tabax fi xajaril aswad maaruf kon nit ñi yàgg nañuy jotee ci liggéey lu mbooloo mi bokk muy jàkka wala muy mairie yi wala intérêt yi nga xam ne penc yi ñoo ko set yàgg nañ ciy jote ndax dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg daraja am ñoo xam ne dañoo bëgg njëriñ lu jëm si ñoom ndax xëccoo ñaar yoo ko waral intérêt personnel rek muy xëccoo daraja wala xëccoo njëriñ te ñaar yooyu daf tax jëru ci xëccoo ndax loolu ci xëccoo xamoo di ko njëriñoo bi da léegi nit ñu bari loolu moo nekk seen xel te it xewal na mu njëkk kon loolu xewal na bi ñuy defaraat kaaba ba xiiri xaalaja jàppoon ak man ña faf di xuloo ña faf jubal jooyal mbir ma nag ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ne woon ku tabbi ci buntu baaku saybata mooy yeyoo tëral doj wa xinda rukk bi
muxtaara tabbi ci buntu ba baabu say ba tafar waa màkk jibbal ko dojuwaat mbir mi kon mbir bu jaxasoo dañoo war a dem ci àtte mbir bu jaxasoo rek dañoo war a dem ci àtte kuy daw àtte rek juboo mbir bu la ci mbooloo jiitu ba amee coow nañ dem assemblée générale ñu waxtaanaat xoolaat càmbaraat ndax mbooloo moom waruñoo départ atum lëmm te demuñu assemblée générale waaw ñu dajawaat càmbaraat waxtaanaat xoolaat yi dox ak yi dox waaye mbooloo moo gis nuy dox ña ko jiite nangu ñu dem assemblée générale ñooñu jubuñu parce que xalaat nañ ne ba mu dajawaatee nit ñi jëlee leen fi tax duñ bëgg a daje nit ñi loolu du njub boo dajew te nit ñi di nga daje yàlla boo xam ne di nga xam ne yàlla moom dara rëccu ko kon dañoo mujj ne ku génn ci buntu boobu rek mooy tëj kenn muxtaara tàbbi ci buntu ba baabu say ba tafar waa màkk jibbal ko doj wa ak mbir ma am na ñu doon jeexi jaaxa ci moom ñi nangul ko ñi bañal ko waaye bi ñu demee ba réeroo ci seen biir ba war a tojantey bopp mu indil leen solution bu tax tojantewuñu bopp jàmm del si waat dafa am ñoo xam ne nit yi jàmm lañ doy waaye loxol yàlla fii ci duniya la téere wax ku laal ba fóon ko saafonte ak yàlla ku laal ëllëru asoon rek saafonte ak yàlla mais doy woowee tax ñu ay màgg jëmul asoon yàlla nañu ko laal mbokk yi nga xam ne ñu ngi waaj fas yéene faa gàmmo ji Sëñ Muntaxa leen yóbbu ak ñi ci fas yéene ànd ñépp yàlla nañu dem ci jàmm yóbbu jàmm fekk jàmm bàyyi fi jàmm del si waat ci jàmm te yàlla nu yàlla boole ca mbooloo moomee ñu ngi koy dagaat yàlla di ko ñaan yàlla may nu tawfiix yi wërsëgu mën a dem foofee saafonteeg doj woowa waaye tiim Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak ñu ngi koy ñaan yàlla ci barke Mawdu Rasul waa Màkka boole ne kullu naas yaqbuluhu haasa amiru bi haasal amri yàlla yent bi moo ëmb doj wa ne mbooloo mu mépp nañ ko ne cas tabarukan Màkka barkeeloo kon gis nga lu ñëpp bokk buñ koy def dañuy woo ñëpp nga biñ ko jëmbalee doj bi ne ko yaa ko war a def mu xam ne lu ñëpp bokk la dafa woo ñëpp ñu ñëw ñëpp bokk ko wéetoo la jiwoo dafa woo ñëpp ñu ñëw mu ne leen nañ leen teg ab morso drap bu rëy teg ci xeer bi giir bu ne am ñaari borom kàttan ñu jàpp ñu yëkkati ko bi ñu ko yëkkati ba mu tolloog fi ñu ko war a teg moom mu doog a jël loxoom bu tedd ba teg ko fa ne leen lii lépp waa Màkk gépp ñoo ko boole defal lu ñëpp bokk dañ cay jox ñëpp cër waaye kenn du ko jël àkki moom du ko àkki mooy juboo yoneen ba fam koog loxoom la teg fa mu nekk ba tey jii li ya'budu rabba ashal bayt kon foofee mu nekk yonent baa ko fa teg ci loxoom bu tedd وعطر ضريع المصطفى كرما دهرا بعرف الزز منك يا الله وسليا بتسليم عليه به ورواه روح بالريحان يا الله wax la def nag ca cosaanal kaaba googee nag ak la ca xew mawlid waxu ko sax da koo gàttal mooy wute yaa ngay woote naan ci wàllu kaaba gi ku njëkk liggéey ci kaaba am na ñuy werante loolu kan moo ci njëkk liggéey waaye li wér ne nañ malaaka ya ñoo xëy fondement kon kaaba gi malaaka yi ñoo ko fondement ñu def fondement bi xeer yu ci njëkk kon malaaka yi ñoo ko teg gannaaw ga aadama ñëw dër room ba kon suñ maam aadama moo ko dër def ko ak room moo ko dër gannaaw ga maam sunu Ibrahima moo ñëw nag tabax ko mu jub moo tabax kenoom ya moom doomam ji Ismaayil kon ñoom ñoo ko tabax mu doon ab néeg loolu yonent yàlla Ibrahim ak yonent yàlla Ismaayil ñoo ko def wax nañ ne maam sunu Ibrahim lam tabaxoon juróom-ñeenti xasab la guddaay ba juróom-ñeenti xasab juróom-ñeenti meetar moo doon guddaay ba gannaaw ga boroom arab bu ñu naan Amaaliqata moo ñëw tabax koñ ya wër def jàkk gannaaw ga giiru Banni Jurham boobu nga xam ne ñooy maami Ismaayil
ndax ñoo jur soxnaam yokkaat ko bam yaatu wóoral ko ña gannaaw ga maami rasulullahi di tudd Xusay moo ñëw tabax balafon def xubba ba moo ko balafon defal ko xubba gannaaw ga géeru Quraysin yokk nañ ca kaw juróom-ñeenti xasab du tóori yàlla gannaaw ga lañ wax ne Abdullahi moo ko tabax ibnu Subayru bi isnillahi kon ginnaaw yonent bi Abdullahi ibnu Subayru moo ko tabax bi mu nekkee buuru jullit foofee ca Makka moom moo ko tabax wasal kontam ya fentaat bunt yu bees yokk ko ca kaw juróom-ñeenti xasab ba mu gudd lool loolu Abdullahi ibnu Subayru moo ko def Subayru ci bàyyi ñi toppane bi sallallahu alayhi wa sallam seen boole natt ak juróom-ñaar lañ tabax ba fii mu ne tey ci ay xasab mooy guddaayu néeg ba waaye xalifa buñ naan ko jaay am na doole moo tax ñu naan ko xalifa sax waaye généralu armée la woon wala ministre de l'intérieur ci nguuru Marwan ibnu Abdul Malik ibnu Marwan moom moo doonoon généralu Abdul Malik ibnu Marwan bi sax bay jeexee nguur gi nga xam ne mooy nguur ban Umayya te ñu rey Yéesid rey Muawiya doom ja ak sët ba ci la yàlla dogal nag Marwan des fi woo Abdullahi ibnu Omar ñi nga xam ne booba ñoom ñaar ñoo des ci saxaba yi ibnu Subayru ñu gàntal mu daal di doxal nguur ga nag ngir bu néew moom it faatu Abdul Malik doomam ji nag mu daal di jël nguur ga nommé général bii nag di Ujaaj ibnu Yusuf Ujaaj ibnu Yusuf moom nag moo rey Abdullahi ibnu Subayru waaye yemu ci waaye daa màbbalam tabaxum ca Kaaba daj ay kenoom rey Abdullahi gannaaw bu gàddaay ga làqee junni teg ca lu mat fanweeri at ak juróom-ñaar la dellu màbbaat loolu Ujaaj defaat màbbaat na ngir am yoon maanaam mbënn comme lii xew léegi rek ci mbënn mi ci dëkk yi loolu it xewaat nañ na ca Makka kon mbënn mi xew Tuubaa xewoon na Makka ci weeru Rajab baa ciw baraxlu ala ma bi waa Makka ñaa ko tabax boobee ba tey nag tojatul xam sax borom téere ya ñoo wax lii rek kon waa Makka ñoo boole woon waxoon ko tabax bu wér kon waa Tuubaa war na noo gën a booloo ci jéema tabaxaat Tuubaa tabax bu wér te man wax naa ne xalaat bi Sëñ Saalihu toje Xelkom nga xam ne wowul benn borom àllul man matériel jël dara seex yi la jël seex bu ne mu sos ko daara seex bu ne ànd ak say taalibe dem fexe ba dijjati dagg garab yi dijjati ëkk yi fàkk barab ba fexe ba tabax fa ay taax def fa lépp ba tey ji Xelkom lu dëkk di am na muy forage ak courant mbur bi lakk mburu donc ngay ci sens lañuy sam te loolu Sëñ Saalihu wóor benn état wóor kenn taalibe Sëñ Tuubaa yi ñoo engagé def loolu nag xet engagement la boo xam ne doomu Sëñ Tuubaa day wane yoon buñ ko defoon fii ci Tuubaa rek ci mbal ndox mi ba lay déwén ndox mi jóge mooy fi mu nekk nii sañu ñoo joxe ndigal dañoo sañ a joxe sunu xalaat fukki mbedd ak juróom nangam yi déparé ci dëkk yi dem Tuubaa mbedd yi nga xam ne ñoo wër jumaa yi nga xam ne benn bu ne danga koy topp ba ñëw ci jumaa ji mbedd mi jógee Bale Njuga Kebe mbedd mi jógee yoonu Daara Moxti yéen yu jógee Gede mbedd mi jógee Guy Mbind mbedd mi jógee Ndaamaat ndox mi jógee marché Ocass ci penku mi jógee marché Ocass
jaar diggante kër sëñ Fallou sëñ Abdoulaye mbedd mi jógee 28 mbedd yooyu yëpp seex yi sëñ Tuubaa yu mag yi buñ jëleen mbedd mu ne ñu jël ab seex jox ko ne ko yow kat mbedd mii yow lañ ko sas yàgg sa waa kër na ngeen fexe ba defal koy canal ñaari côté yëpp na am ay canal loolu seex bu ci nekk seex yu mag yi diggante kër seex Ibra Fall kër seex Ahmadou Ndumbe kër sëñ Massamba Diop Sall kër yow sëñ Ibrahima Sall Ndiaye kër maam Cheikh Anta kër maam Thierno kër sëñ Massamba fenn fu ci ne am na mbooloo yoo xam ne mën nañoo saafara loolu kon loolu it xalaat la moo xam ne ñun de am nañ ko ci Touba kon waa Màkka bi ñu demee ba gis ne kaaba gi am ndox nangu na ko dañoo booloo ñoom ñëpp ànd defar dëkk ba defarin woo xam ne am ndox dootu fa mën a ñëw di nangu kaaba kon mu ne su ngeen xamul at ya rek yonent am ci àdduna boo yàlla yónni ko bil ayati kon yonent bi wax naa la bi mu amee fanweeri at ak juróom li xew ci diggante juróomi at yooyu léegi nag mu ngi toll ci am ñeent fukki at war a nekk nag koo xam ne yàlla da ko war a yónni ndax lii lépp ak jikkoom laa meloom ak ci jëfam waaye suñu borom yónnee ko nag su ngeen ma dégloo nga wax leen at ya ak la ca xew ak bis ba Jibriilu ñëw indi wax yi léegi nag xibaar buy jógee ci yàlla di war a ñëw ci moom yonent bi ñeent fukki at la am ñu yónni ko fat waaye nag lil insi wal jinni wal amlaak kon yàlla da ko yónni ci ñëpp yonent yi jiitu yi dañu daan yónni ci askan bu xeet kii nag yàlla da ko yónni ci ñëpp njol Màkka ba mu laata gis Jibriilu daana gént lu mat juróom benn weer daana gént bil xaq ay gént yoo xam ne gént dëgg lay doon mbiram gént ma raw na lu mel ni téléphone di ñëw ci moom day dugg xalwa di woor fil xaari xaraab dem di wéetu ci xuntuma keroog ba njool Màkka duggee xaaru xuntuma naa am dan wa sukru alal muxtaar sant yàlla mi nga xam ne ci ay dogalam ak kàttanam lu jaam dajal rek daa war a sant yàlla mu nekk fa jàmm rabbul xarsi ay fani fan bi zikri wal fikri wa tasbihu ci sant yàlla ci sàbbaal ko waaye xalaat yàlla waaye ci màggal yàlla bi diini maam sunu Ibrahim lañ ko joxoon booba nag mi ngi ci diine maam sunu Ibrahim ndax booba kenn yónnee bu ba yàlla yónnee fay bis Jibriilu ci weeru koor la ko Jibriilu feeñu wax yu ko bis ci fukki fan ak juróom-ñaar wóor na fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor daje guddig laylatul qadr fi yowmal isnayni ji waxe wér la Moustapha njëkk gis Jibriil laylatul qadr des na ko def ci fukki fan ak juróom-ñaar ay wuute am na ca mooy weer wi feeteroo guddi àll ay wuute am na ca ngir mawlid ba wax na ba wax ni sax ñett ak juróom ñeenti fan loolu wax na ba wax ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci koor loolu dina léeg-léeg day leetu xam kon way xiile xaale ya ña ngi naan weeru gàmm la ñii ne weeru koor la jiitu loo ñëw ñee naan Kazu Rajab la am na ñu wax sax Kazu Rajab ñee naan ci gàmm la yàlla ko xam moom Rasulullah ñee naan juróom-ñaari fan lay ñëw di altine bis ngir altine bi bisu yeneen ba Jibriil ñëw wa Rasulullahi naa ko waxal jàngal ba mu ñetti yoon muy lox mu naa ko man mësuma dal jàng boobu ba tey anaa ne miyu wóor na mësuma dal jàng ñi ma gënee jamono fekkuma leen ñuy jàngale kon fekkuma leen ñuy jàng ka jàng ay ummiyu lañ kon ba ma dee yem ci bu ñu ummiyu laa bu ñu jàngul kon bi Jibriil indee xibaaru jàng te mu gënee àdduna ba am ñeent fukki at ngay gisee ne kon jàng du paase ci kenn
kenn du paasam jàng ki xamul dafa war a dem jàng te dëkk bi léegi looloo ko tas da ngay gis ku bëgg a jiite nga xamul rus naa dem jàng te bëgg njiit koy gis ci fànn yëpp chef de village yi chef de quartier yi nit ku bëgg a jiite nit ñi ci jàng da koy gis ci imam yi notable yi conseil yi ay nit ñoo xam ne dañoo bëgg dugg ci njiit te jàng ba ci député yi sax ak mboolem ñi laaj réew mi ñëpp da ngay gis ñu ci sombi luñ mënta naan te loolu erreur mënu ko passé Jibril lu tëf la ci biir gémmiñ ga daal ni ko sax mu daal di wax xalamal insaan Jibril naa Mustafa iqra bismi rabbika xum yaa ayyuhal mudassir kon bi ko Jibril fekkee ca xuntuma lam ko njëkk a wax mooy iqra jàngal nit bala nu koy jox responsabilité dañ koy jàngal ba noppi jàng mooy jiitu ak am yar yooyu ngay njëkki am ba noppi lu ko jël benn responsabilité feeñ na ci lu ko Jibril fekkee fii yar feeñ na ci jàng feeñ na ci kon nit am rëy bu mu war a rëy ba dee su ko jàng ndax rëy moom ci yonent leen te teew Jibril ñëw na ci ñeent fukki atam ne ko iqra jàngal te ko rëy moom mënoo rëy ba gën a rëy Rasulullah te ñëw nit ñi ko jàngal kon jàng passé woon ci kenn ku ne war a dal wa ansir naas bil qur'ani wa du'u ila sabil rabbika bil ayati yàlla Jibrilu tëb dal di kër de doj wa fet di wal Jibrilu jàngal ko foofam jàpp kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Jibril moo ko jàngal ni ñuy jàppe kon loo xamul rek ki ko xam moo la ko war a jàng waaye diw maa ko mag maa ko piyaat am na ñoo xam sax dañ naan maa ko gën du ma jàngal du ma jiite sax nit ñi dañ ciy joué nga xam ne muy yëfi daf yoo xam ne kenn du xam lan la Jibril jiite ko foofa ñaaru ràkko ne mes ila samawaati fil amlaaki kon Seydina Jibril la ko njëkk a jiite ñaari ràkk yi njëkk a julli bi ñu ko jàngalee ba noppi yar kon ginnaaw bu njàng amee yar am jëf ji la ci jiitu mooy julli moom la njëkk a def ginnaaw bi ñu ko jàngalee ba yar ko rek lañ ko njëkk a def loo mooy julli kon julli mooy ummul fadaay mboolem yu baax yi def ñëpp suñu borom ne julli ma ci dëgg moo tax julli lu ñu war a fonk la ba bàyyi ko xel ñoom Màkka jóge fa nag tey lox yetti waxtu yu mat ba xel ma dellu si la ñëw saabal ko nag daal di koy wax nag war xatu wa Xadijatu wa xayruhuma ñoo ñëkk wax naa ko kooku Jibril la mu leen waxee misaal yi mu gis ba àggal ñooñu nga xam ne ay mag lañu yàgg nañoo dégg yàgg fekke ñoo ko ne ki nga gis Jibril la ñu teg ci ay fan yi fan Jibril lu netti jaraj naa yaa ayyuha musammilu qum yaa allahu ya allah ñu daal di xam ne nag rasulullahi ñëw na bu wér njëbbal ma dal wax yu ngay tukkee fu ne wa atri darixal Mustafa karaman dahran bi harfi zazi minka yallah wa salliyan bi taslima alayhi bihi wa rawaayi rooh bin rayxaan yallah léegi nag déglu keroog ba Mustafa woote ca Màkka yow ku njëkk a gëm Mustafa tey góor kan moo njëkk a gëm Mustafa tey góor wa siddiqu rafiqul xaara waxdahuma mooy bàyyi Aysatu moo gëm fa yàlla kon Ababakar Saddiq moo ñu ko gëm rasulullahi tey mag mu am alal am capital kenn moom ko kenn yilifu ko kenn forcé wu ko mu joxe boppam ngir yàlla loolu Babakar ko njëkk ku ci tegu Abu Sirafin min Sibyaani moo njëkk a gëm ca ndaw ñëwoon ca xoroy siiw ki njëkk a gëm tey xale ba amagul ñaar fukki at ba Seydina Ali karamallahu wajhahu moom ci ndaw la teel jébbalu mësta su jootalu këram mësta su jaamu lenn nit yàlla huwa ibnu ammi rasulillahi boo ko xamul zawjul batuuli Aliyu karamallahu wajhahu moo njëkk a gëm ci ndaw bi kon mooy ñaareel jigéen ñëwoon ca Quraysin mboole seen nañu toll Xadijatu ca njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon jigéen ji njëkk a gëm yonent bi mooy soxnaam soxna Xadijatu
buur yàlla xar na xolom tàbbal ci ahmadana xelam do xel-xeli lu njol mag kon jëpp rasulullah rek moo nekk ci xol jigéen borom këram doom moo war a nekk ci xol ki ci tegewaat ci góor ja mooy Saydu ibnu Arisata moo njëkk a gëm tey kuñ boyal Saydu ibnu Arisa bi mu nekkee jaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jënd ko goreel ko mu moom boppam moom it Yonent bi sax adopté woon na ko def ko doomam ginnaaw gi la lislaam ñëw àtte loola ñu doomi gi ñu lañ ci xam moom Saydu moom nag bi Yonent bi wootee mooy ñetteelu góor bu njëkk a gëm Yonent bi Saydu ibnu Aris ki leen ñeenteel ci góor ñi mooy Bilaal moo njëkk a gëm tey ku ñu yilif boobu moom ab jaam la ci kër Umayya ibnu Xalaf ci njaamam googu ca la nekk gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bann Umayya soowoo nañu ca yeneen ba wax naag Ababakar ba ñëw di ko jot Ababakar boole koo jot ga jox Yonent bi dina Ababakar moo génne xaalis jënd ko ci njaam googu ñu ko téewoon te gëm yàlla taxan ab surgaam njaatigéem di ko dóor ak kas ñu jot ko mu jóge ci njàng loolu maa ko far ko goreel muy nodd waxtu yi jot buur yàlla far ko goreel fii naa dootu dem sawara moom Bilaal kon Bilaal mooy ñeenteelu nit ginnaaw Saydu ibnu Harisa Bilaal moo ci topp kon mooy ñeenteelu nit bi njëkk a gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba moo dee ca Màkk keroog ba njool Màkk wuy jee yàlla noddu ko jot Bilaal noddu ca jàkkay Tayba ñu jàkkay Madina ashadu anna muhammadan naka la jib rek jàkkay Madina tu jooy par xaaj keroog la daal di bàyyi nodd ba nam fa bawoo noddul ca jàkk ja ngir njool Màkk daal di tuxu dem Saam fa la nekk ba ni yàlla jeexalañ tuddoon ngir bëgg Yonent bi ak su noddaa Yonent bi daan ñëw tey mu nodd Yonent bi nekku fi waxatri darihal Mustafa karaman dahran bi xarfi zazi min ki yàlla wa zaliyan bi tasmi alayhi bihi wa rawaahi ruuhu bi rayhaan yàlla kon ma dellu waxaat ba ngeen xam gaa yi jéggale wax naa ñeent ñooñu muy Ababakar Seydina Aliyu Saydu ibnu Arisa ak Bilaal ibnu Rabia soxna Xadijatu ñi ñooy njëkk a jébbalu ki juróomeel góor ñi mooy Osmaan ibnu Affan moom lañ naan Zunurayn daa denc ci ñaari doomi Rasulullah moo njëkk a gëm Banu Umayya seen askan ngir Banu Umayya Osmaan ak njëkk a jébbalu kon mooy juróomeelu góor bu njëkk a jébbalu ki leen juróom benneel mooy Sahl ki leen juróom ñaareel mooy Sahil ki leen juróom ñetteel mooy Talhata ki leen juróom ñeenteel mooy Subayb ki leen fukkeel mooy Abdurahman ibnu Awf ñii fukk ñoo njëkk a jébbalu ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi mu wootee moo tax ñoom lañu naan xasratul mubasharatu bil janna ñoom jot nañ seen caabi àjjana te faatoo ñoom fukk ñoo ñu njëkk a jébbalu njëkk ci dara dafa am solo lool comme ni nga xam ne sëñ Tuubaa bi mu wootee ñi ko njëkk a topp ba tey jii ñooy rebarke sëñ Adama Gueye sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye sëñ Massamba Diop Sam sëñ Daam Abdourahman Lo sëñ Daaru Asan Ndiaye Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabbaan sëñ Mbacke Bousso maam Cheikh Anta maam Thierno Cheikh Ibrahima Fall ñii ñooy yore mbooloo yi foofu dem ci biir yoon mooy ñoom it ñooy ñi nga xam ne te teel lañ njëkk a jébbalu jébbal seen bopp sëriñ bi kon ñooñu ñoo njëkk a jébbalu ci saxaaba yi ñii fukk lañ warlu ajjana warlu gu wér yàlla nañ ñu jéggal ci seen jéggal amin ñii fukk dañ daan beroog Yonent bi ngir ragal
di nëbbu yéefar ya seenu jaam kon ñi dañ daan nëbbu Rasulullaay di jaamu yàlla ca mooma at lañu nëbbuy julli kenn du biral boobu bu ñuy julli kenn du noddu kenn du biral julli bi ca kaw sàkkaa di noddu wala ñu ne liqaam boobu loolu lépp duñ ko def dañuy nëbbu fii daari alxam la yeneen nekk ay fani fan moo gaa yi jébbulu woon ñuy jaamu yàlla kon fukki ñooñu ñoo ànd ak yonent bi di nëbbu di jaamu yàlla keroog la yàlla yabal Jibril mu fekk Omar mu tëdd bis moo Abu Jahl mu daal di koy nos tëgalu iman daal dina mes mu yow romb Abu Jahl booba ñaari agression yi mag ci nag ko mooy Abu Jahl Omar waaye ci la yàlla fekk leen na ñu tëdd fekk na yeneen ba di ñaan naan yàlla yaari Omar yi ca Makka na ci kenn dugg ci lislaam mu jël faaro bisu keroog la Omar nosrooga ñëw nërmeelu toj tax ya noddu iqaam ñu julli ca kaw kon Omar mooy fukkeelu nit ak ñaar bu jéblu fekkoon na Seydina Amsatu jéblu woon ca bëkk démb ji mooy bàyyi taxam kon Seydina Amsatu mooy fukkeelu nit ak benn Seydina Omar mooy fukkeelu nit ak ñaar bu jéblu ci Nabi sallallahu alayhi wa sallam ñool màkk bég na keroog ci jébbalu Seydina Omar ak Seydina Amsatu waa màkk mer nañu keroog ndax ñaari jàmbaar jébbalu la lislaam taxaw na keroog bi diine ñaari fekkoon na ñuy nëbb seenu jaamu ay ati at kenn ñetti at la ca Mawlid wax ñetti at am nañ ko yoo xam ne ñi njëkk a jébbalu ba fukk ñooñu ànd nañu yonent bi di nëbbatu di jaamu yàlla ba bis ba laayee biral wàccee ca Ahmadina fasdah limaa tu'mar bisu keroog lañ ko naan faaruqu zayduna laysul xidaa xizzatul islaam ya Allah wa yawma aslama faaruqul hudaa umaru keroog la lislaam taxaw bi diini Allah faaruqu ñëw daal di woo mbooloo ma ñëpp taxaw bi diini wal xaq wal islaam ya Allah moo toj xiram ya saxal tawxiid ya ñëpp wedam kenn dootul leewtoog rasulullahi te Seydina Omar nekk lislaam taxaw na temm kéefar daanu na faf na jirim njëbbal ma dal saxaba yi xas foofa yàlla Jibrilu ñëw na keroog njëbbal ma ngir nga xamal waa Màkka mbuuti Omar fil jahri mualliman an islaamal fata Omar busra li ahli samaai wal ardi yàlla lu njëkk loolee Seydina Omar di jëbul Abu Jahlin yommat na ko bis ñëw bett saaba ya moog yéefar yi ñu daal di dóor daal di xeex ak ñoom ñu daw na mes sax nu ibni Abi Waqaas dóor leen keroog la gis ndami yéefar njëkk a tuur ci seen diggante bu wàll islaam dóor nañu Bilaal dóor Xabaaba dàq fa nit dóor nañ Amaar doomi Yaasir ci dóor yi la faatu Mustapha ko julli ñu rob ko tàbbal ko fil jannati bisub keroog Abu Jahlin di xaacu ba jam jigéen ba Zamyata ngir bañ yàlla keroog xaacu na ba jam jigéenam ba nga julam yoroon moom Abu Jahlin muy Sumyata ngir bañ yàlla nga jom gu ñëw ga la xaj ci jam ko ca payma ngir bañ Muhammad rasulullah kon nit yàgg naa bañ nit ku baax ba jaral ko sàmbulal mbokkam moo njëkk a faatu ci lislaam tey jigéen ju saxi yeneen ba tàbbal ko fil jannati kon jigéen moo njëkk a faatu ci lislaam boo ñëwee ci yoonu murit biñ sañcee Tuubaa jigéen moo njëkk a faatu ñu soxna Aminata Lo yaay Cheikh Moustapha ca mooma at la balaa ak mbas mu kenn gisal ñëw Màkka jeexal ko faagal ko rey gi ñu rey jigéen rey mu ñaaw wii ko càmmañam rey
ba mbas ma tiisee nag ñu xëy gàddaay ilaa Habas réewam Najaasi buuru ñaya mu daal di làqoo Abu Taalib mu aar ko mbir ba yàlla delloo ko mook saxaaba bi te moomaat lañ digal yoneen ba ak ña ko dar xiyaamu baxdin min shahadaati te moomaat lañ dugal ay naafilaat ak ñaari rakkay subaat yu ngoon booba yooyu lañ commencé dugal muy ay naafila di wàcc ay laaya fil qur'aani tey na saxal ay acte yu dugalan min qabli yàlla acte yoo xam ne ay du ko fi tegoon bi acte yoo xam ne daa tegu ci bakkan ak bànneex alxuraan ñëw na saxal ko ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa maata bàyyam nag Abu Taalib ca mooma at ci fukki fan ak juróom ci wu kori da Xadijatu ak Abu Taalib mamaatahuma fukkeeli at mañ ko yónni kon bi mu amee ñu ko yónnee ba mu am fukki at ci la Xadijatu aawam bi daal di faatu waaye bàyyam bii rek ci bàyyam yar ko muy Abu Taalib ci la faatu ñoom ñaar seen diggante ñetti fan mooy différence kii daa faatu ba am ñetti fan ci des faatu moom nit ba wute na ca moom lañu wax ne weeru koor la ca ama xosne kem ñetti fan lañ rawante ndaw musiba mu rëy balaa ba tar na al ashaabi Allah nga xam ne nit bu aawam faatoo bàyyam bi ko yar faatu loolu musiba mu métti kon yàlla yàgg naa natu jàmm te moomaat la Rasulullah génn weret say doo ko santu mu dem Taayif jógee ne kër bàyyam nga jëm kër nijaayam loolaa di ñaareelu gàddaayam la téere yi wax leeral na Taayif ak Saqiifa yéefar ye dab nañ ko mook Saydu ibnu Xaarisata dóor nañ ko ay doj ba xaañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon musiba mi dal ci kawam mu dem ci néegum ndeyam ñu dóor ko fa ba xaañ ko keroog Quraysh di xas Yonent bi ku nekk di wax ñu boole ko kël bu yaag saay-saay sa xool ku toll ni Yonent bi ñu boole ko xaj yeeg saay-saay si ñu xëy ko wër di ko sànni doj ñee di ko joori nit ba yaare dàllam ya réexaloo loolu def nañ ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ay bokkam ko def bam jàq bay bëgg ñaan buur yàlla ak wàllu fa ngir dorja ak xasiya ak jam-jam yi nga kon ku ma sa nekkal yàlla rek dañ nga ay coono ak ci metit yoo xam ne balaa nit ñeew yeewu ci yow ba lay gëm malaaka yi yàlla ya wakilu doj yoo xam ne jasar ne Moustapha noo lay wallu suñu yaari doj yi ñu naan fil ak zabayni lañuy fab këpp leen ko ñu raat far alko ñool Màkka won fa malaaka ya doj rahmatuhu naa leen yërëm leen ndax ñu jur ñu topp yàlla nit mën na laa weddi tey sonal la ëllëg moo am doom ji gëm la am na ñoo xam ne bu njëkk bari na ay coono yu ñu teg sëriñ bi ña ko teg ak ñi ko doon fexe seen doom tey jii ay murit lan am na ñoo xam ne bu njëkk dañ daan xas yoonu murit di ko wax lu ne doonu murit teg doonu làpp toog di dem Dakar ñoo yem danay wax jigéen defut lu gën a yées jur ab murit tey jii doona murit mooy sëg sa ci réew mooy it moo amal démb ca saaba ya mbooleen malaaka ya dem yéefar ya dem ne tasax njol Màkk ak Saydu wuy Taayif Taayif la Jibrilu wàcce saaru jinni mu ñëw jinneem yi jébbalu ànd ak nit ña bi mu demee Taayif la saaru jinni wàcc ndax foofa la jinne yi jébbaloo ci moom te seen jinne yi nag xajul ci téere bi Mawlid waxu ko sax da ko neenal yeneen ba sax na fa Taayif am fareen ba diwén réew mépp jébbalu saa waay dellu si
kon adduna bi foo xate rek bu la neexee mën ngaa sansa dem feneen yàlla moom fépp la ne wa atri darihal Mustafa karaman daxarat bi azzi min ka yamma wa salliyan bi taslim alayhi bihi wa rawihi ruuhu bi rayhaan yamma kon mën na noo yamani foofu ndax li ci war a topp mooy rañaan bi mu rañaanal ginnaaw bi mu amee jafe-jafe yi suñu borom subhanahu wa taala bégal na ko ndax comme que nattu na ko jële fi soxnaam nattu na ko jële fi bàyyam bi ko yar nattu na ko mu dem ci néeg ndeyam bi sànni koy xeer coono yi metti waa xoroy seen biir kër bàyyam boole ko xaj yaak ndof ya yooyu yëpp di ay coono yu dal ci kawam te yónni gi ko yàlla yónni ngëneel googu mu gën ay bokkam ñu bari ci loolu lañ ko bañe ba teg ko coono yooyu loolu moo tax moom it nu war koo nag dalal xelam ci la ko yàlla nag war a dalale xelam léegi nag daal di koy yónnee nag Seydina Jibril alayhi salaam loolu mooy rañaan bi nga xam ne ci la demoon ko asamaan rañaan moom nag moo ci topp ci waxtaan wi waaye mën nañoo yemale waxtaan yi foofu rek bu nu yàlla ma yeete sansu dajawaat fii balaa guddi gàmmu rek ñu mën a waxtaane waat rañaan moom mu rañaanoon dem ko asamaan ndax rañaan moomu lu am solo la ci dundu yonent bi yàlla wane na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuute gi mu wuuteeg yonent yi fi ñëw waaye wuute gi mu wuuteeg mbindeef ndax loolu ko yàlla defal mosu ko defal mbindeef yàlla mos na yëkkati benn mbindeef fii yabal daaba jule jël si ngeen ànd voyage boo xam ne jaar ngeen ci asamaan yépp vérifié lépp voyage woowa lu am solo la sax loo xam ne lu war a topp ci waxtaan bi ndax dina ca feeñ ci yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ko muy yoo xam ne ay mbir la yoo xew fii ci kaw suuf te ëllëg dafa am lu muy jural nit ñi buñ demee àllaaxira muy yoo xam ne sax dinañ ci jur yenn rek ndax dina dimbali ñu doon déglu waxtaan wi ñu xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay kawtéefam waaye ñu xamee ci ne yonent bi yàlla won na ko yi xew ëllëg te yooyu am ay lor yoo xam ne da koy lor ay bindeef ëllëg te yooyu ñaa ngi koy jëfandikoo fii ci kaw suuf moo tax ci loolu nag ci rañaan bi la amee naa dañ ci indi tuuti rek ay minutes rek bu defee la ci des insha allah bu ñu amaatee occasion ba sax dafa wax ne déglu ma wax la rañaan moom Moustapha mu dem ila samawaati moom Jibril nett ak juróom-ñaar la ci guddi gaaw lañu ko ne cas ci aw rajab jëme ko muy wuy ji yàlla juróomi weer ba juróom benn la tiiree wax la wuy ji yàlla atam gàddaay ga ci atam gàddaay ga la sural amin mahal amin ji wax rëy fawxal amin mbindum Seex Bàmba kon bi mu jógee ci voyage boobu rek ak bi mu gàddaayee dem Madina sorewul ndax dafa indaale yeneen daraja yokkukaay ak yeneen maqaama ak yeneen xam-xam yu weddam loo nit ñi waaye juralaat nit ñi ak coxor ak kiñaan ñu gën a sóobuwaat ci gën ko iñaare di ñu ko fexeel kon ne teg juróom-ñeenti fan la ciw moom rajaan moomu ñaar fukki fan ak juróom-ñaar la Jibril ñëw ne cëpp naa yaa amiru wa yaa maamuun rajaan ma Makkata la jógee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu rajaan dem ko asmaat Makka la moo dem ko Madina jaar baytul muqaddis muy Palestine ànd ak nag daa bu di ñëw alburaax nuyoo yonent ya foofee ca baytul maqdis ñu Palestine bu yàlla digal na yonent yi yëpp keroog bañ julli ànd ak rasulullahi kon kenn musu ko Jibril toggoog moom rasulullahi faswa muy alburaax ba ñu àgg sidratul muntaxa lu sori la ci kaw foofu nag mooy géttu Seydina Jibril mu xar juróom-ñaari kiiraay yëpp wunt ya toj mu soppi ko waxal ngir xar baax mu romb si asamaan maam sunu aadama jóg sukkal ko raamal ko moom mbooloo
kon fekk na maam aadama ci asamaan su njëkk si maam aadama jur na sukkal rasulullahi raamal kon moo tax ñu ne mooy maami aadama maamam keroog la gis ruu yu weex ak ruu yu ñuul te kuruj daf ñaari jóor séq sunu maam aadama jibrilu ne way texe yaa nga nee di weex abadan safaane nag ñooy ñuul kukk mooy gaa yi nga xam ne ñoo defi bàkkaar ak ñu weddi yàlla foofee la gis góor bu màggat yor jigéen yu kumur ña ngi koy sukkal naa ko kaay muy daw jibrilu piis ko ne boo wuy jiwoon sa xeet yi du raw dawal bu baax de ñooñu di la woo mooy iblis mu romb ñaareel ba gis ñaareelu asamaan yonent yàlla Isa ibnu Maryam ak Yahya ñoom ci ñaareelu asamaan bi lañ dem si utiya ahkaam keroog la gis aw jigéen ñuy mooy yàlla fii ci àdduna ñu wékk seen ween ya ñuy xandaar jigéen ñuy mooy yàlla ñu jàpp seen ween wi wékk ko takk ci ceeb mu dellu gis foofa góor ñuy mooy yàlla ci àdduna ji ñu wékk seen geen ya ñuy xandaar góor ñuy mooy yàlla ñu jël seen geen ya seen sawukaay ya takk ci ay ceen ñoom it ñuy xandaar mu romb ñetteel ba ànd ak taar ba yuusufa la ca ñetteel asamaan jóg raamal ko leer ya gën doo leen ars keroog la gis ab kuréel buy romb yàpp wu ñor kuréel boo xam ne dañuy romb aw yàpp wu ñor dem reere mbedd mu kenn togg romb yàpp wu ñor ba noppi bàyyi ko fa dem di reere mbedd mu kenn togg mu laaj ko Jibril mu naa ko mooy gaa yi denc soxna ba noppi tey dox di wutaat lu araam nga xam ne dañuy am soxna ba noppi dem di wuti as ndaw ngir caaxaan wax sa denc soxna ba noppi soo bëggatee jigéen dangaa war a wutiwaat beneen soxna waaye dem di doxi tànki caaxaan loolu boo ko defee mi ngi mel ni dangaa bàyyi yàpp wu ñor dem di lekk mbedd mu togg kon ñii mooy yàlla te ami soxna dañ ko bàyyi xel Idris yeneen ba daa dëkke duus abadan te sos ñeenteel sa lañ ko fekk moom mu nga ca asamaanu ñeenteel sa keroog la gis ab kuréel buy wan ni xel abadan di wan ay xel di tibbi xel di lekk ñuy lakk seeni butit ñuy yóbbu mu laaj ko Jibril mu ne ko mooy gaa yi lekk riba di fab alal jirim tey tooñ ñi nga xam ne dañuy tooñ tey lekk riba bu ëllëgee ay xel la ñuy jël di ko dunde di xeli sawara moo tax jara moytu la mooy lekk riba la bari na léegi ci jàkka yi bari na ci meer yi bari na ci mboolem doxalin yi fi dem rek bari na ay nit ñu lekk riba ndax lépp loo xam ne dañu ko indi ngir jàkka ci bu ko imaam lekkee lekk na riba bu ko bilaal lekkee lekk na riba dañoo war a woo mbooloo mu seex jàkk ñu waxtaane ko xam fu ñu ko jël waaye lépp lu ñëw ci mairie bi dañoo war a woo conseil yëpp ñu saytu ko bu ko benn groupe lekkee rek lekk na riba waaye lépp lu ñëw ci quartier bi bu ko chef de quartier bi lekkee moom ñenn boo ko waa quartier bi lekk na riba la ba ci bépp place bu nit ne di liggéey ñu dee fay su weer dee lépp loo fa jël lu weer woo ñu la fay riba ba ci police ak gendarmerie yi monté ci kaw tali bi sax suñu jàppee benn oto jël ci moom xaalis bi ñu ko këyit ngir mu fay xaalis même ci trésor alal ñëpp su boobaa la mu lekk riba bépp place boo ne ci liggéey ñu fekk la fa jox la xaalis boo bindu këyit jox borom mu dem ci trésor alal ci ñëpp bokk su boobaa boo ko lekkee lekk riba rek bépp ministère ak bépp lépp ci am lépp lu di yëngu ci ñëpp bokk ko soo ca lekkee dara ci ñëpp yënguñu ko rek lekk riba kon yooyu nañ ci bàyyi ak lekk alal jirim bi bàyyi na ci miraaskat yi yuy lekk alal jirim ndax di miraasal ñoo xam ne yoruñu xaalis nga fexe ba yërëb leen ci ay yoo leen di jaay ba ñu génne xaalis soosa nga jël ko yéen ne yéen miraaskat yi yéen a ko moom loolu lekk riba la yoru xaalis kenn mënut a génne ci ñoom xaalis du fekk ku mën a dimbali di ko kokkati comme que miraas bi amuñu xaalis mënut a génn kon ñoo def yenn pexe pour génne xaalis
pour ña woote miraas ma ña ñu woo ci miraas ma ngir ñu war koo sédd loolu ñu ngi koy def te loolu riba nit du noggutu ñu am mi ngi mel ni lebal nit xaalis di ci teg intérêt ki amut ba mu koy lebal nga wëlbati waat tegalaat ko intérêt kon ki yaa ngi koy noggutu nit ku amut dañ ko war a dimbali yooyu nag feeñ na ci rañaan mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem mu laaj ko Jibril mu naa ko mooy gaa yi lekk riba di fab alal ci lu dul tey bakkan di lekk alal li jirim tey tooñ am na ñoo xam ne tooñkat la tooñ baaxul Aarona raamal ko yeneen ba màggal ko romb ko di wéy ci biir juróomeelu kiiraay ya foofa keroog la gis ab kuréel bu yàq seeni yaram ñuy sisu seeni tuñ ak seeni gët ñuy sisu seeni tuñ di sisu seeni bët ab kuréel la bu yàq seeni yaram mu laaj Jibril lii lu mu doon mu ne ko mooy kër bu yee jamu tuñ mooy ñi jamu tuñ di wuti faat day rege joo wëree luy faat ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi toilette di attirer góor ñi nga xam ne boo demee Dakar lu mel ni léegi xew na sax dëkk yëpp takkusaan nga solo ba jekk te ji moo fenn wëri góor te doo ko wër ci lu lew ñooña bu ëllëgee yow man xiyam dañuy sisu seen tuñ ya ñu dagg seen yaram di ko lekk Moussa la si kàllaamul Mawla taxaw nañu ngir daaroom ga ma ngi ci juróom benneeli asamaan si keroog la gis pavillon boo xam ne ma ngi ci ars ñenantu koñ ya yépp di ay ndox mu laaj ko Jibril mu ne ko mooy ndox ya aljana am ñu lakk lem ak soow ndoxum njool maa ngi mu romb maam son Ibrahima moom it maam Cerno toog ca juróom-ñaareelu asamaan keroog la gis ay malaaka buur yu sàppe taxaw te mosuñoo sëgg ngir njool màgg keroog fekk nag kuréelu malaaka yoo xam ba leen yàlla bindee léegi mosuñoo sëgg mu gis malaaka yu sujjóot sëgg jëm abadan ñoom it mosuñoo siggi ci sujjóot yi mu ne ña sëggan siggi leen ngir wal ma rasulullahi ña taxawoon sëgg leen ngir ma wal rasulullahi Jibril ne gaa yi sujjóotam siggi leen ña taxawoon mu ne leen sëgg leen ngir wal ma rasulullahi keroog la njool màgg xemem julli far ko dugal julli di jaamu malaaka kon ci foofee la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisee jaamu julli Jibrilu bu ngi rasulullahi bàjju bi di wéy ci sidratul muntaha gis na yàlla mu xotti di lay leer ya jolli tabbi aras ak kursi yu ak malakut foofee la gis xalim ak buur yàlla ga muy bind di kër këri di bind atte yaa mbir yi buur yàlla di peese rasulullahi leer ga taxaw waaye pii bërëng ngir ka màggal buur ba yoneen ba dal di nuyoo buur yàlla fab ko mu wéy mboolem malaaka ya sàbbal nañu foofa jigéenu góor kim xalaat xajul ci lii la ma wax ci alxuraan tee ngaa yër rek wanañ bi di nga xam lii muy bëgg a wax mooy xaaba xaw sëy ni déglul ndem xamoo ko wér buur yàlla moo sopp yeneen ba woo ko keroog la fab sàtte lislaam yépp jox ko mu yor ngir fonk yeneen ba ak xeetam juróomi julli yi seen lim réyal na ba mat juróom fukk naafile saxaar ba Moustapha dellu see Moussa leeral ko buur sargal ko laaj ko boromam foofee la ko yonent yàlla Moussa téye di ko wàññiloo loolu mu ko jox muy juróom fukki julli ba mu des fukki rakk ak juróom-ñaar muy juróomi waxtu yi kon nanu yemale foofu waxtaan bi bu nu fi del si waate insha allah sa foofu rek leeral ñaan moomu ak la ca jóge bi ñu jógee ko asamaan del si waat Màkka ca xew iñaanoon te soxor te bon di continuer bon ñu baaxal te gëm di continuer gëm diggante Abu Bakar ak Abu Jahli waa Bakar keroog riñaan bi la ko waa Màkka rek tey ngay weddi kii nag ni ne daa demoon ko asamaan
waaye keroog la gën a gëm rasulullah waaye keroog la Abu Jahlin di gën a weddi rasulullah te keroog yonent bi woon leen ay misaal yu tax ñu war koo gëm kon ñi bon duñ bëgg ñi baax bu ñëwoo juboo ñi bon nag ñëpp juboo nañ ñu ne ka bon ca Amérique ka bon ca France ci bon Sénégal bu ñu daje woon benn lañuy doon ñi baax nag kenn xamul sa morom mooy kan ndax kenn ku ne am na dox sa diggante sa morom yal na yàlla gindi ñu baax ñëpp ci leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barkeb kilifa diine yi ñu nekk yëpp ñu ngi ndokkeel kenn diine yëpp ci gàmmu gi ñu jëm di waa Touba di waa Tiwaawan di waa Njaasaan di waa Ceneba di waa Kawlax waa Medina Sarr ndokkeel waa Xombale ci gàmmu gi ñu def yi ci teewaayu sëñ Ibrahima Mbàkke borom ñaan yàlla ñu ko yàgg fekkee yàgg ko ànd di ziara mboolem mbokk yi liggéey fii ci Xombal Link TV di leen ñaanal suñu borom yëkkati kër gi ba mu àgg fu kër tasu xibaar ma sa àgg ñaan suñu borom loolu ñu jàmm ak xewal yàlla àggale ko ci jàmm te yàlla fekk loolu ñu gàmm gi jàmm te yàlla may nu wér kàttan tawfiix dundal ko ni ko sëñ Tuubaa waxe tahsimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati képp ku ko dundal teg ko ci sunna fay gi ñu ci am mooy àjjana yàlla nañ ko dundal teg ko ci sunna ñu ngi dokkeel ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp di wax wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh la ilaha illallah